Sabilu la chaîne de youtubeur ci yoonu jub rek ci yoonu jub rek. waaye nag yàlla bi saa bu ak aaya waxtaan bi ñu sallallahu alayhi wa sallam moo daan wax aaya bi nañ ko toppal dama ko bind ca saar sàngam waaye nañ ko bind tam ca barab sàngam. kon noonu la alquran doon wàccee di wàcce ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonente bi complété alquran daal di mat ñeenti ca saxaaba yi mokkal ko fi sudurihim waaye ñeenti saxaaba yi ñoom mokkuluñ ko waaye daptu neen ko mooy am nañ ay jumtukaay ba bind ko ba luñ ci soxla buñ ko mokkulu tam dañ mën a dem xool fi ñu ko bind da koy jàng. nii la alquran meloon ci jamono yonente sallallahu alayhi wa sallam bokkoon nag ñi nga xamee nag wax ne ne mokkale na ko ci jamono yonente sallallahu alayhi wa sallam ku mel ni Ali ibn Abi Talib ak Muaz ibn Jabal ak Ubay ibn Ka'b ak Zayd ibn Thabit ak kan Abdullah ibn Mas'ud ñii moom sikk sàkk amul ne mokkaloon neen ko ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mokkal koo xam ne ñëw neen gaaral ko yonente bi tari ko ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonente bi nangoo ne leen nii la. léegi nag ndax kon aaye alxuraan kon nii mu toftaloo kon noonu lañ ko jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala boog saxaaba yi ñoom ñoo góorgóorlu ba toftale ko kon dañ naan ayatul quraan yi tawqiifiya la maanaam amul benn changement bu ci saxaaba yi def yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon koy tartib dëgg la alquran li mu daan wàcce par saar bariwul da daan wàcce tuuti par tuuti te dëppoo xew-xew yi waaye aaya bu wàcce moo xam benn aaya la wala ñaari aaya wala ñetti aaya wala fukki aaya yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo daan wax bindkat yi dem leen ngeen bind ko ci aaya bu nekk ca saar sàngam ngeen tafal ko foofu noonu kon dañuy gis ne kon nii ni jàngee alquran ci wàllu aay yi tawqiif la amul changement. léegi nag bu ñëwee ci tartibu suwar mooy toftaloo gi saar yi toftaloo ndax noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toftalee wala saxaaba yi ñoom ñoo jël saar yi toftale ko loolu ab wuute am na ci ku mel ni imam Malik radiyallahu anhu ak ku mel ni Abubakar al-Baqilani ak ñenn ci waroom xam-xam yi ñoom dañoo jàpp ne tartibu suwar loolu mi ngi bàyyee ko ci ijtihaadu saxaaba yi moo tax nett leen ne ku mel ni Ali ibn Abi Talib moom ni mu doon jàngee alquran moom fatiha moom lay njëkk a jàng teg ci sootu Mudaththir teg ci tabat yàlla déedéet soo teg ci Mudaththir teg ci Muzammil teg ci tabat teg ci sootu Takwir moom noonu la jàppee ni noonu la alquran wàccee. am ñeneen nag te lu mel loolu mooy jumhurul ulama li ëpp ci waram xam-xam yi liñ jàpp mooy saar yi ba tey tawqiifi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo daan wax bu saar jeexan ba tàmbali benn bismillahi rahmaani rahim moo daan teg sësale leen ko ci saar sàngam nga xam ne kon dañ jàpp ne saar yëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tartiib bi mu am ñuy jàng tey ci yonent bi la bàyyee ko teewul nag am na ci borom xam-xam ñu jàppoon de tartiib bi saxaaba ñoom ñoo ko tartiib ñii ñëw ci basmala bismillahi rahmaani rahim yi ne ci biir alquran benn bismillahi rahmaani rahim ci leen dëppoo ne moom mi ngi ci alquran la bokk te loolu lenn aaya la innahu min sulaymana wa innahu bismillahi rahmaani rahim boo moom la shakka ne moom ci alquran la bokk bu dee bi nekk ci fatiha ak wuuti am ci ndax aaya la ci fatiha am du aaya ci fatiha amma bu nekk ci njëlbeenu saar yi beneen wuute am ñu jàpp ne ijtihaadu saxaaba la ñoom ñoo koy def ngir téqale diggante saar yi waaye tam loolu am na ñu wax ne tawqiifi la mooy loolu amul lenn lu ci saxaaba yi def bismillahi rahmaani rahim boo gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo daan ko wax ci njëlbeenu saar yi te it dañuy jàpp ne ci saar yi la bokk ba mu des ñaari saar yoo xamee bi Seydina Usmaan di dajale kaamil bi dafa am taraddud ndax ñaari saar yi benn saar la wala du benn saar muy lan suratul Anfaal ak suratul lan Tawba moo tax ñaari saar yi doo fekk bismillahi rahmaani rahim bi ñu gën a nekk xale nag daanañ ci dégg wax ji xoromu ñanam xorondo bi moo ko sàcc daal ko yóbbu ko ca nam bi waaye loolu xëy na waxi dong la woon loolu Usmaan moo def ñu tuddee tawaquf ndax ñaari saar yi day doon benn saar am du benn saar moo tax foofu ñu toftale ko te defuñ ci bismillahi rahmaani rahim alquran tam na nga xam ne jamono jooju yonent bi doon ko bind saxaaba yi doon ko bind ñoom arab yi mënoon ne bind loo xame diisu ko tomb diisu ko maas daane ko mën a jàng kon mbind mu njëkk ma amul woon tomb amul woon maas
yax bi rek noonu leen bindee léegi bi islam demee ba gën a yaatu nga xam ne léeg-léeg lu mel ne ak baa boo bindoon nii rek teg tomboo ko mën naa doon taa mën naa doon yaa mën naa doon taa kon ki nga xam ne moom du arab kon bu yegsee ci alquran ñu bindal ko te tombuluñ ko maasuñ ko kon dina am jafe-jafe ku ñu tuddee Abdul Malik ibnu Marwan bokkul ci xulafaa banu Umayya nga xam ne daanaka bi muy def loolu daanaka islam jege na téeméeri at ci la soogat wax ay ndaw ñi jéem a taxaw alquran ñoŋal ko ngir du am ak axtaar ñi tomb ko daal koy maas kon tomb yi ak maas yi moom la chaque ne moom bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yonent bi mëntoon a liir mëntoon a liir mëntoon a bind kon saxaabi ñoom ñoo doon bind waaye bind ma tam ñoom mënu ne bind loo xam ne daawul am maas kam daawul am tomb te it ku jekko arab daana ko mën a jàng bi jemee na ba islam yaatu ku mel ni man boo ko joxaloon kaamil boo xam ne yaa xam kese la kon wax dëgg du ko mën a jàng kon nag ñi ñaana saxaaba yooyu ak mboolem koo xam ne def na xidma liggéey bu am solo ci alquran ba ñoŋal ko ba tax ñi mën koo jàng ci anam yooyu mel ne ko Abdul Malik ibn Marwan leen xam ne moo ko def boo ko ci waa Banu Umayya bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko nag Abu Bakar Siddiq daal di toog xalifa teeru moom saxaaba yi ñenn ñi mokkal neen alquran ci seen dënn te wax naa la bariwul woon ñu ci ëppoon ci saxaaba yi mokkalu ñoon alquran am na rek lenn duñu mokkaloon ñi ci ëppoon dañ ko bindoon rek garde ko waaye mokkal bi moom bariwul woon waaye teewu nag def neen seen farlu ba mokkal ci lu baree bari gannaaw bi ñu baree bari mokkal ci mokkal alquran léegi nag bi fi Abu Bakar toogee xalifa xurubu ridda mooy xeetu ñu murtadoon ñu xasootul Yamaama yónni Seydina Abu Bakar Siddiq xare ak ñoom mooy ñi nga xamee gannaaw bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko dafa am lenn lu ñu rotal ci islam mooy dañoo bàyyee joxe asaka ngir asaka yonent bi sallallahu alayhi wasallam leen ko jox te yonent bi bàyyee ko na fi kon amul kenn ko am droit di leen laaj asaka te dañuy wax ne diine moom da ngay jël lépp wala nga jàpp rek da génn nga diine léegi Abu Bakar Siddiq daal di jub pour xare ñoom Seydina Omar daa ko ruti ne ko naka ngay xeexee ab koo xam ne taxaw ne ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ba noppi nga jug ne da ngay xare ñoom te ñun li ñu yonent bi jàngal moo ñu xare ab yéeféer Abu Bakar Siddiq ne wallahi maa ngi gën ci yàlla ne danaa xeex képp koo xam ne dafa bëgg différencier dafa bëgg a teqale diggante julli ak asak daal di xeex ak ñoom xeex bu metti bi xeex bi amee lu mat juróom-ñaar fukk ci ñi mokkal alquran maanaam ci gàttal juróom-ñaar fukki sëñ daara daal di faat juróom-ñaar fukki sëñ daara faatu ci xare boobu Omar bi ñu jël si xare Omar daal di tiit ne ko xam nga lan la am nañ jug ci alquran parce que ñi ko mokkal ñi ngi faatu te njëkk juróom-ñaar fukk yo sax ci jamono yonent sallallahu alayhi wasallam am na yeneen juróom-ñaar fukk yoo xam ne waxoon ne na rayoon na leen ci li ñu tuddee biiru Mawuna benn xew-xew woon ay ndaw yi ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wan ko ne ko dañuy dugg ci islam léegi dañu bëgg nga boole ñu ñenn ci saxaaba yi ñu yóbbu leen suñu réew suñu demee ñi taxawuñ suñu mbirum diine bi la yonent bi tànnalee 70 personnes bi ndewee ba ci yoon yi yongu na ray leen te ñooñu ñëpp waxoon ne ñu mënoon alxuraan leen ay jàmbaar leen suñ ko mokkul noonu tam bokk na ñi nga xam ne jekkoo neen ko lool kon boo xoolee juróom-ñaar fukk yooyu ñu rayoon ak juróom-ñaar fukk yi ñu rayaat ci xaswatu Yamaama day gis ne kon 120 personnes faatu nen ci ñi nga xam ne ñoom leen yaakaaroon ci alxuraan léegi Omar bi mu ñëwee ci Abu Bakar nag ne ko foofu mbir am na kon ni ñuy def mooy alxuraan foofu ñu dajale ko Abu Bakar Siddiq ne ko xalaatu ko du def loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko woon mu ne ko wallahi fii xayr lii jàmm rek moo fi nekk di wax ak moom ba Abu Bakar daal di nangu bi Abu Bakar nangoo daal di xool saxaaba ki de Zayd ibn Thabit te waxoon naa ci xufaas la bokkoon ci ñu mokkalal alxuraan te mënoon ko lool daal ne ko dafa am lu ma bëgg nga liggéeyal ma dama bëgg nga wut ñu man alxuraan ngeen faxe dajale alxuraan bindal ma ko mu dajaloo ci benn téere Zayd ibn Thabit ne loo xalaat daal di ne ko loolu moom du ko man parce que loo xam ne yonent bi defu ko bàyyi ko fi du ko def Abu Bakar di wax ak moom ba iqnaa ko mu daal di taxawu liggéey boobu bi mu taxawee liggéey boobu nu mu ko taxawoon moom gaa mokkal na waaye mboolem koo xam ne jàpp na ne mokkal na da koy indi mu bokk ci commission bi ñaare bi ñi bindoon tamit nga xam ne mokkalu ñu woon waaye dañu bindoon nañ ñu andi seen bind bi Sayd ibn Musaabit taxawu loolu ba alquran jeex wax ne bi ñu demee ba ci sóotu Tawba ci mujjug sóotu Tawba yëpp nee na am na aaya bu manqué waaye xëy na ñi ko mokkaloon fëtt nañ ko kon waxuma la ray gi waaye kon fëtt ñu commencé doon am ku ñu tuddee Abu Xusayma ibn Thabit al Ansari kooku moom moo leen dimbalee ci aay boobu mooy laqad jaakum rasulun min anfusikum ñu daal koy complété mais teewul
suñ demaate ci biir waxtaan da nga dégg ne kaamil boobu mel ne amoon na aay ji ci manqué léegi biñu defaree kaamil boobu ñu dénk ko sayyidatuna Hafsa muy kaamil boo xam ne kon ni ñu ci jóge woon benn protection loon dañ ko garder woon noonu rek waaye du kaamil boo xam ne dañu ko yëkkatoon jox ko julli ñi ñuy jàng te ñu mokkoon yoroon seen mokkal ñu yor seen mokkal ñu bindoon daal di bind ñi demaat ba Seydina Omar jaafi ba jàll Seydina Ousmane ñëw islam continuer ay xarem di gën a yaatu diine biñ demee Sham dafa dem benn xare diggante Azerbaïdjan ak yenn ci dëkk yu nekkoon foofu Xusaafata ibnu Yamaani dafa gendee ko ne saxaaba ñoom fa nekkal wala jullit ñoom fa nekkal te bokkuñu réew ñu bàyyee ko ni ñu jàngee alquran dafa wuute gu jéggi dayo ba léegi ñoomu neen ñu weddi wante ci bam di ko bëgg a jur fitna Xoseyfa bi mu ñibbisee daal di wax Seydina Usmaan ne ko faw nga bind ñu taxaw alquran parce que wuute gi bëri na xam nga wax naa ci Abubakar benn kaamil moo fa nekkoon te kaamil joxuñu ko woon dañ ko gàddu woon noonu rek kon jullit ñi amuñu woon seen kaamil bopp ñu mën a jàngee mokkal gi rek moo fi nekkoon te ku ci mokkal ko boo fëttee xanaa dem laaj ko sa morom te ngay man léegi nag bi Seydina Usmaan càmbaree wax joj xam ne loolu jaadu na Sayd ibn Saabit mi nga xam ne moo dajale woon kaamil bu njëkk ba mi ngi fiy dund ba léegi mu daal di waat Sayd ibn Saabit waxaat ko joxaat ko ab commission ne ko bindal lu mat juróomi kaamil ñeneen ñi juróom-ñaari kaamil daal ne ko saa bu ngeen yegsee ci baat boo xam ne wuute ngeen ci na ngeen xool na ngeen ko waxee ci waxinu Quraysh xam nga alquran wàcc na am ñoo xam ne wàcc na ci juróom-ñaari làkk ci arab dégg nga wax ne kon bu fekkoon ne wolof la nga ne waxee ne waxinu Saalum waxee ne Kajoor waxee ne Bawal kon juróom-ñaari làkk yëpp alquran ñëw na ci léegi Seydina Usmaan dafa wax Saydu ne ko saa bu ngeen yegsee ci baat ngeen wuute ci bind leen ko ci lugatu Quraysh ne na Seydina Musaa bi daal di taxawaat liggéey boobu waaye biñ bindee ba noppi dañu bind sax kaamil bi nekkoon ci Seydina su yónni leen ko daal koy andi mu bokk ci li leen di dimbale waaye ba njëkk ci suuratu Ahzab Seydina Musaa bi moo ne bimu càmbaree saar yi ba mu jeex yëg na dara am na aaya boo xam ne daal na dégg yonent bi di ko jàng mais gis ko ci saar yi biñ li jënte waatee ñu waade waar ngoo suuf muy Abul Xusayma ibnu Saabit al Ansari ñu daal ko koy gaaral bi mu xoolee saar yi daal di leneen waa noonu la maa ngi fàtte ayu minal mu'minina rijal sadaqu ma ahadullah ay jooj dañu wax ne maa ngi woon ci saar yi Abu Xusayma Sayd ibnu Saabit Abu Xusayma ibnu Saabit al Ansari moo leen ci dimbale waat ñu binde aay yooyu daa ko tasaare ci dëkki jullit yu mag yi yóbbu benn Sham yóbbu benn Makka yóbbu benn Kufa kon dëkk bu nekk ñu tënk la ci kaamil booba nga wéy di ci jàng loola moo wéy saxaaba yi continué ne ci jàmm moo fànq wuute boobu naroon a am ci diggante boobu léegi kon dañuy gis ne Abubakar li taxoon mu dajale alquran mooy bañ am lu ci manqué Usmaan li tax mu dajale waat ko yoonu ñaareel mooy bañ ixtilaaf yi am manqué gi moom protesté woon nañ ko ba noppi waaye ixtilaafaat yooyu nar a amaat ci njàng mi kenn ku nekk di ko jàngee ci sa làkk bopp kon bu yàggee alxuraan yi ak duyaloo da ci am bu tarataar loolu tax ñi dajale ko léegi ñun nan leen def nag ba jot alxuraan des koy dañ koy jotee ñeent am na tuddee atawaatu am na tuddee mashhur am na ñu tuddee ahad am na tuddee charge mooy ñun julli ñi ni ñu jotee alxuraan day fekk ne nii ñu koy jàngee am mbooloo ñoo ko jëlee ci yonte bi mooy ci ay saxaaba mbooloo moom beneen mbooloo jëlee ko jëlee ko ci ñoom ba yes ci ñun njàngin woowu la ñuy wax tabaatu njàngin woowu nag am na fukki sëriñ daara yoo xam ne gannaaw gi ñoom jàpp ne nañ doon jàngalee ci anam boobu la woon mooy lépp luñ la wax aay buñ la wax am neen ca tawaatur boo xam ne mbooloo mi nii leen ko jàngee ci mbooloo bi ni ñu ko jëlee mbooloo mi jëlee ko ci mbooloo mi ba mu yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu kon day def xujjatum qat'iyya mooy lay woo xam ne doo am benn sikki sàkka ne kon lii la wér na loola fukki jàngkat yooyu wala juróom-ñaari jàngalekat yooyu muy sëriñ daar yooyu ñi doon jàng ci ñoom day am kenn ku nekk dañoo am ñaar ñoo xam ne riwaaye nañ ci yow maanaam juróom mën naa wax ne kon ñun alxuraan ci tawaatur bi day leen ko ci juróom-ñaari sëriñ daara yooyu sëriñ daara bu nekk am na ñoom jàngal ñim jàngal nag sooy nettali njàngin woowa dañ ñaan lii riwaaye diw la waaye ci kan la ko riwaaya ci sëriñ daara sàngam
sëriñ daara boobu nu mu dafa jot ci ñu ne moom dafa jotee bi xaddi tawaatu loolu ne ko mel ni Abu Amrin ibnu Hala al-Basri Abu Amr mooy premier sëriñ daara bi moom Basra la doon Basra fu nekk Irak la nekk. am ñu tuddee ku ni Ibnu Kasir moom Makka la nekkoon ak sëriñ daara la Makka la nekkoon moom ab taabi'i la kon fekk dund ak saxaaba yi. am na ku ci tuddee Naafi ak sëriñ daara la boo xam fu nekkoon Madina Munawwara la nekkoon Naafi mii nag moo jàngal Warsh moo jàngal Qaalun kon Warsh ak Qaalun du ay qiraat mais ay riwaayaat. Warsh mooy kan Warsh Usmaan la tudd mi ngi dëkk Égypte gii moo demoon Madina Munawwara ci Naafi moom jàng ci moom alquran njàngin woowu nag Naafi jàngal ko moom la ñëw nettali léegi riwaaya boobu lañu tuddee riwaayatu Warsh. kon mel ni ñun lu tax Afrique lu ëpp Warsh moo fi gën a siiw nekkul loo xam ne dañ koo tànn mais circonstance la mooy jamono bi ñu jot ci alquran ci jamono riwaaya Warsh moom leen jot waaye nekkul loo xam ne si dañ ko tànn. Warsh am na beneen àndandooram naataangoom boo xam ne ñoo bokk ci benn sëñ daara bu ñu jàngee muy Naafi wala ñu tuddee Qaalun xëy na njàng woo siiw. am na ku ñu tuddee Xaasim Kuufa la nekkoon Xaasim moo jàngal kan moo jàngal Shaam moo jàngal Hafs kon tam riwaaya bii ñuy jàng xam ne man moom laa jàngee muy Hafs kon moom tam du qiraa waaye riwaaya mi ngi ko jëlee ci kan ci Xaasim kan la ab sëriñ daara bu nekkoon Kuufa. am ñu tuddee ku ñu tuddee Hamza am ñu tuddee Kisaa'i kon juróom-ñaar yi mooy juróom-ñaar nga xam ne dañoo wax ne seen njàng moom dañ koo jot ci waatu mooy njàngin bi lépp wér lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyee ko ndax da nga wax ne waaw kon lu tax alquran nekk benn alquran am njàng lu wuute nu mu demee waaw parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga xam ne Jibril weeru koor bu jot daan na ñëw di ko nafaraatal alquran te yonent bi woor na juróom-ñeenti koor kon mën ngaa wax ne alquran ñëw wàcc nañ ko ci moom juróom-ñeenti yoon kon ci biir juróom-ñeenti yoon yi léeg-léeg aaya boo xam ne Seydina Jibril nii la ko andee mën na koo ñëw tam jànge ko neneen te lépp tam Seydina Jibril jëlee ko ci borom subhanahu wa taala kon wuutee njàngin mi lépp rek dafay bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam su fekkee ne tawaatur la. am ñu tuddee qiraatu mashhura njàng moo xam ne siiw na muy yeneen ñetti jàngkat ñetti sëñ daara yi nga xam ne ñoom moo tële juróom-ñaari sëñ daara yooyu muy fukki sëñ daara léegi ñetti jàngkat yi ñoom seen qiraa bi fu ñu ko jëlee silsila bi dem na ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye mbooloo mi ñu ko jëlee nag dafa yëggut ci daraja ci yëggut ci mboolam tawaatur maanaam lu met ñett jëm kaw waaye yëggut ci mbooloo mu bare bari silsile boobu moo dem ba ci yonent sallallahu alayhi wasallam ba tey njàngale moo xam ne njàngale wér na. am lu ñu tuddee al ahad mooy lan mooy njàngin woo xam ne wér na ne moom ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko bu ñu xoolee sanad bi waaye nag benn ca saxaaba yi leen dégg ñu doon koy jàng waaye nag saxaaba yooyu ñu wax dañu ko jàng silsila bi nga xamee topp neen ko ba mu yegg ci ñun bu ñu xoolee rijaal yi nga xam ne ñoo nekk ci sanad bi mooy xam nga bu ñu nettali xew-xew hadis wala alquran ñi koy nettali dañu ñu càmbar ndax ñoom ñëpp ñu wóoru leen doy neen ci nettali wala déet ñoo ñëpp gis ngeen ne kon sanad bi mu wér la waaye nag bu ñu xoolee saxaaba yi ñu néew ñoo daan di jàngee njàng du mel noonu lu mel ni hadis boo xamee Bakrata moom moo ko nettali def na yónente bi daana jàng muttakiina ala rafarifa xuddirin wa abaaqirin xisan nan aay boobu yónente bi daana ko jàngi noonu ñu ngi jàng muttakiina ala rafrafin waaye moo da jàng ala rafarifa xuddirin wa abaaqirin nga xam ne yëpp da koy jàmm. am na xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali ne yónente bi daana jàng fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum ñun ñu ngi jàng min qurrati a'yun am ñu jàng min qurrati a'yun noonu la ko ñu yónente daana ko jàngi noonu. ak lu mel ni hadis boo xam ne Abdullah ibn Abbas moom moo ko nettali nee na yonent sax daana jàng laqad ja'akum rasulun min anfusikum wala mu jàng min anfusikum waaye nag boobaa nag kon boobaa maanaam bi day wutee min anfusikum mooy ku bokk ci yéen min anfusikum nag mooy ko gën a sell ci yéen. Abdullah ibn Mas'ud wax ne na daana jàng ya ayyuhallazina amanu izaa nuudiya lis-salaati min yawmil jumu'ati famdu ila zikrillah wala mu jàng façon mais dana jàng famdu qiraat yi ma mujj wax nag dañu wax ne kenn du ko jàngee dégg nga kenn du ko weddi parce que wóorul ndax sanad bi wér na kenn du weddi ne wérul waaye am naa nag su fekkee wàllu jàng la kenn du ko jàngee waaye masabu Maalik ñoom dañu wax ne qiraa bu mel nii ñoom dañuy def istishhaad maanaam bu ñu gisee aaya boo xam ne ak lënt da ci am dañuy gis qiraa boo xam ne day dimbale ñi nga xam ne lii leen jàpp kon ñoom dañ ci sukkandiku. ba tey am na lu ñu tuddee qiraatu shaadha qiraa boo xay moom njàng mi dañuy jàpp ne kenn moom waru ko xalaate jàng sa baa ngi ci sukkandiku mooy boo xam ne sanad bi dem ci yonente bi ne yonente bi daan ko jàng sanad boobu yóbbu
lu mel ne am nañu nett yonte bi daana jàng alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malaka yawmaddin nga xam ne da ko def siixatul maadi mu dee fi'lu maadi yow ma gi da maful bi nga xam ne malaka yawmaddin lañu jàng iyyaka na'budu léegi jàng iyyaka na'budu mais dañu jàng iyyaka yu'bad nga xam ne dañ ko def mamnu li majhul xiraa bi moom da ngay teg ci suuf bu ko laal léegi nag ñi ñëw ci ñun alquran comme yegsi na ci ñun juhud yi nga xam ne moom la ci saxaaba yi def ak jàngalkat yi ba mu yegsi ci ñun lan leen ko war a jàngee min haysul qiraa kon niñ ko war a jàngee mooy dañ ko war a jàngee ci tajwid tam ñu xam ne Maodo la boo xam ne alquran moo ko tax a jug waaye jëmut ci làkku arab bi sifitan am dégg nga wax bi kon leneen looy jàng lu dul alquran jëru tajwid waajib la tawqiifi la noonu la ko yonente bi doon jànge noonu la ko saxaaba bi doon jànge kenn suñutu jàng alquran kon mu la soobee dafa am njàngit spécial moo xam ne noonu lañ ko war a jàng wa rattilil qur'ana tartila loolu bi ñu ko laajee Seydina Ali na ko warattil qur'an tartila mooy lan mu ne mahrifatu tajwid wa mahrifatu wuquf mooy nga xam wala tajwidul huruf wa mahrifatu wuquf mooy baadi nga leen di tajwid ba noppi di xam wuquf yi ndax tam ci nit ñi taxawee ci alquran dafa am taxaw bu dagan am taxaw bu rafet am taxaw bu bon am taxaw bu xaraam léegi ne jëmi taxawin wi ak njàngin wi nit ku nekk daf ko war a góorgóorlu ba di ko jàngee noonu ndax noonu la ko yónni sallallahu alayhi wasallam doon jàngee yónni sallallahu alayhi wasallam wax na ne al maahiru bil quran ma safarati kiramil barara wala si yaqra'u al quran wa yatata'tahu fihi wa huwa ali shaq fa lahu ajran ki xereña al quran nga xam ne bu koy jàng dafa koy jàngee ni mu jaadoo dañuy wax ne kooku dafay mel ni am na darajaay malaaka ki nga xam ne nag buy jàng day mel ni man mënu koo jàng waaye mi ngi ci góorgóorlu ndax xam ne ne moom xarafi alquran yëpp bokkuñ maxraj nit ki li dalee ci bakkanam ba ci puutam dafa am fukki maxraj ak juróom-ñaar xaraf yu nekk am suñu war a génne ba ñu war a génne léeg-léeg nga bokk gis ñaar xaraf yoo xam ne ñoo bokk benn maxraj waaye sifa jal duñ ko bokk léegi ci sabil misaal rek man ngaa wax ne soo ñëwee ci aqsal xalq mooy fi gën a sori ci sa puut am na ñaari xaraf yu ci génnee ci alquran muy a ak ha xam nga ñoo bokk benn maxraj mais sifa bi bokkul su ñëwee ci wasuta xalq dañ fekk ñaari xaraf yi ci war a génne muy lan muy a ak ha kon bokk neen maxraj ñoom ñaar nekk ci wasuta xalq waaye sifa bi tam bokkul kon ni ki xammee maxraj bi xammee tam sifa bi xaraf bi war a génne moo tax am na waykat wax ne wal axsu bi tajwidi xatmun laasimu man lam yujawidul qur'ana aatimu li annahu bihi ilahu aqsala wa haka saaminu ilayna wasala ne jàng-jàng tajwid waajib la ku ko defu rek da nga am bàkkaar ndax nii la ko yàlla wàccee nii la ko yonte bi joxee saxaaba yi nii lañu koy saxaaba yi joxe moo tax Sëñ Tuubaa mel ni mi ngi junj lu mel noonu xabli tilaawa mahal xalaawa xabli diraaya la def adaay tilaawa ak xalaawa gi moom mënul doon leneen lu du tajwid ndax njàngin mënut neex te wirut léegi nag tajwid mooy lan mooy xaraf bu nekk nga jox ko xàqam nga xam maxrajam xam sifaam waaye tam nga xam maddi xam fu ñu war a xasru xam idgaam yi bi gunna ak idgaam bi xëyri gunna xam ixfaar xam izhaar xam wuquufi loolu kenn ku nekk dafa war a góorgóorlu ba xam ni ngay jàngee alquran pour mokkal ko noonu nga waree jànginu alquran pour njàng kon yàq ci alquran di jàng alquran di ci yàq boo koy def da nga am bàkkaar yàq nag dafa am ñaari façon dafa am na ñu tuddee allaxanul jali yi am na ñu tuddee allaxanul xafi yi am na yàq goo xam ne garaaw parce que du changé maxnaa bi mais am na yàq goo xam ne day changé maxnaa bi mooy lan mooy su fekkee da nga yàq ihraab bi mooy maas ko goo xam ne da nga faa maas leneen lu wërtu maas lii la mën a soppi maxnaa bi saa ba soppee maxnaa bi waxal nga suñu borom subhanahu wa taala lu waxul wala yàq goo xam ne ci maxraj bi la maxaraj huruf lu mel ni rek wassamaa'i wat taariq nga xam yaa ngi war a jàng to xaaf boobu tam nga war ko def xalxala nga war ko yëngal léegi yow nga jàng wassamaa'i wat taariq léegi li alquran wax mooy maa ngi gën ci asamaan di gën ci biddu bu ñu wax taarix yow nga ne maa ngi gën ci asamaan di gën ci histoire a taarix mooy histoire boo ko jàngi taarix kon gis nga du baax lu mel ni qulna ya aadamu uskun anta wa zawjuka janna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna mina zalimin bu ngeen defee loolu da ngeen bokk ci tooñkat yi léegi boo jàngee mina salimin da nga wax ne su ngeen defee loolu da ngeen bokk ci ñu mucc loolu mënu nekk ak lu mel ne tabbat yada abi lahab bi nga jàng tabbat alquran mi ngi wax ne abu lahab torox na nga ne abu lahab faj na maanaam yow daa docteur la
kon gis nga ne saa boo saasee maxraj bi da nga andi leneen lu bokkul ak lu alquran doon wax. am nag beneen laxne boo xam ne moom dëgg la laxne bi moom am na mais yàqu dara lu mel ni foo waroon a def idgham bi xunna yow nga ñëw dafa idgham bi xayri xunna. dafa am na ñu tudde hurufu idgham dafa am juróom-benn xaraf ñu di ko tëkkee ci yarmaduna muy juróom-benn xaraf yoo xam ne foo leen fekk ci alquran tanwin jiitu leen wala sukkoon nun bu sukkoon jiitu leen da ngeen a war a nan da ngeen a idgham ci biir idgham boobu dafa am idgham bi xunna am idgham bi xayri xunna. lu mel ni inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzula loolu noonu mooy xunna gi dañ ko war a def foo fekk ak nuun bu sabba wala miim faw da nga ko war a téye bala ngaa konde fa am loolu dafa war a ñëw loolu am na ci yenn xaraf yi ñaari xaraf yoo xam ne kenn du leen ko def muy laam ak raa lu mel ni nekk ci wala dallin xam nga ne wala dool loolu amu ci parce que boo ko defee da nga xunna te loolu war ko mën a xunna wala nga fekk xarfu raa nga ñëw téye ko raa moom saa boo ko téye rek jàng nga raa yu bëri raa saa boo ñëwee téye ko rek da nga jàng raa yu bëri ak leneen am na xaraf yoo xam ne juróomi xaraf yoo xam ne foo leen fekk ci alquran dañu war a tudd def ñu tuddee alqalqala ñu tuddee xut bu jar muy xaaf ak xaa ak baa ak jiim ak daal foo leen fekk ñu sukkoon leen da ngeen a war a jàng jàngin boo xam ne da nga war a yëngalaale tuuti ñu mel ni alam yaj'al kaydahum fi tadlil alam yaj goog nga xam ne da nga yëngal jiim gi mel ni koo xaw a maas fata loolu may xalxala léegi boo ko defut jàng alam yaj'al yàqoo maxnaa bi mais yàq nga qiraa fii tadlil war a wax fii tadlil ndax daat dafa bokk ci xaraf yi war a xalxal kon boo jàngee fii tadd da nga yàq foofu mais yàq gi ndax sax na maxnaa bi mën na ko changé parce que mën naa dem ci daal boobaa kon foofu da nga ko war a téye rek fii tadlil lu mel ne kaaf lu mel ne allahu akbar noddkat yi da nga jëg allahu aku foofu la ko ak rek nga war a wax kon loolu mooy laxan yi nga xam ne am na ci léegi moo ko alquran moom fardu kifaaya su ko ñeneen ñi defee rek mu wàcc ñu ci des wa hifna alquran mimma ju'ila farda kifayatin ala ma nuqila kon ñu njëkkante waxtu yi mu mel ni la léegi kon alquran jooj suñu borom wàcce ko saxaaba yi sonn ci méthode yi yëpp ñu jaar ba mbir si ci ñun léegi alquran ñun lan lañ koy doyee alquran mooy téere boo xam ne lépp lu nit ki soxla du mën a jullit bi waaye lépp lu nit ki soxla ci wàllu addunaam moo ngi ci alquran maa farat maa ci kitaab min shay waaye itam jullit bi nga xam ne moom àlaxira dakaa ñor ba tey lépp mu ngi ci alquran moo tax kon dañoo ne alquran weesuwul lii suñ Tuubaa wax amrun wa nahyun wa wa'dun kal wa'ida maham qad asbitat fihi wa irshadu liman fahima amru la ak nahyu ak wa'du ak wa'id mooy digle ak tere ak dige ak tëkku ak lan ak irshad nag mu jublu mboolem yeneen jaanib yi nga xam ne daan na ci alquran muy jaanib bi xam bi wala leneen loolu yëpp moom ci alquran léegi alquran jooju ki ko bëgg a dégg koo xam ne dafa jug ngir dégg alquran ci yan yoon la war a jaar dafa am xam-xam yoo xam ne comme jàngoon nañ ci gannaaw ne alquran ci arab la wàcc kon li ci njëkk ma al itqaan bi lugatil arabiyya nga xereñ la ko arab waxoon naa ne ci gannaaw ne taraaduf am nañu war a amu ci alquran muy baat yoo xam ne dañuy bokk duñu firi lu mel ni masalan baatab jaa baat ata qadima ak xadara ak aqbala lii ñetti wolof ñu ñëw ne rële firi waaye dañu wane qadima saa bu ko arab waxee day wane ne sawaay fi mu bàyyeekoo fu sori la maanaam min makaani ba'id la baatab qadima di tegtale kon ñaareel foo ko fekk daan ko ci am tukki lay ëpp lu mu ñëw moo tax suñu ko baane wa salliman ala lasi qadimta xali inta addu ban tarata kon ji nga ak xudum mooy tam booy dem Màkka ñu tuddee ko tawaaful xudum mooy ñuy soog a ñëw kon gis nga qadima day firi ñëw na waaye dafa am spécial bu ko arab yi jëfandikoo ata nag mooy lan ñu ne ata mooy foo xam ne en général day doon barab boo xam ne soriwul ata amrullahi fala tastajilu mbirum yàlla mi ñëw la bu leen ko yàkkal baatam la xadara foo ko gis ci arab day fekk kii ñëw dañ ko invité kon moom foo xam ne dafa ñëw ci gën a invitation foofu lañu tuddee xadara ak lan baatam jaa moom ñëw na rek lay firi mën na su cee déggee ban façon ñëw la ñëwee ndax fu sore la wala fu jege wala jaar loolu la ci mën a déggee am na aqbala day firi jublu si ñëw na waaye iqbal moom ku ko def si rek dafa fekk ne moom dafa am lu wut si kon gis nga baat yi
man na bokk lenn lu ñu firi waaye boo xóotee tuuti seetal ko fiqhu luxa bi da ngay xam ne kon am na sew-sew yu nekk ci baat yooyu yoo xam ne kon ku xëruñu làkku arab waru mën a puus ci alquran moo tax moom la borom Murtaqal Wusul di wax naan foofu bi nax ji kalaamil arabi faslu bihi sabila saaka tusbi wa man yurid fahma kalaamallaahi bi xayri ixtara bi aslin waahid képp ku bëgg a dégg arab ku bëgg a dégg alquran te fekk umpule nga làkku arab ne nga yow xam ne waroon moom Sëñ Tuubaa di wax ci Mawaahibul Quddus naan wa rubba kufrin naashi'in musabbabin an jaxli saxsi bi lisaanil arabi bëri na ak kéeféer boo xam ne li ko yóbbi nit ki mooy day fekk ab aaya boo xam ne xamul luy firi da ko firi rek saahiru arab bi te fekk des naa xóot parce que arab dafa am waxinam lu mel ni wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankaw wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika ataka ayatuna fa nasira wa kadhalika yawma tunsa kan moo lay fàtte yàlla day fàtte nisyaan soo ko jëmale ci borom loolu kon da nga woon yàlla day fàtte loolu kon xaram na loolu dañu tuddee moom ñu tuddee mushakala ci balaaxa mooy baat boo xam ne da nga koy jëfandikoo rek ngir ne dafa ñëw ci biir wax ji moo tax nga far moomale ko sa bopp waaye fekk na nisyaan moom kenn du ko jëmale léegi nag ku xamul loolu naan yàlla sax day fàtte ndax wax na ci alquran wa kadhalika yawma tunsa nasullaaha fa nasihum kon gis nga kon bëri na ak kéeféer boo xam ne da koy sos mooy ñàkk a xam waxinu arab man ngaa da ngay gis ni ko xam ne mën naa làkk arab gaa mais taxu mu dégg arab parce que baat yi fiqhu luga bi ci nekk mën na am xamul léegi lu ci des mooy aay bu ma jàng ne képp koo xam ne dafa dëddu alquran dana dund ko xat te yawmal qiyaam buy dekki du gis te koo xam ne dangaa dekk te gisoo te war a jaar siraat kon muskila dana am te siraat kenn ku nekk xam ne ci kaw jahannama la nekk te ku daanu rek bii sawara ngay daanu léegi ku dekk bi nag gumba kon dañuy wax ne mooy kan mooy koo xam ne daa dëddu woon alquran maanaam damay wax ne al i'raad xane quran maanaam dafa maanaam am na ñaari maanaam am na ñoo ñun bu fekkee ne Sénégal mën nañu wax ñun dëdduwuñ ko tilaawatan ñu ngi koy jàng toujours di ko mokkal waaye amalan bii ne moom dëdd nañ ko ci bu na amal bii dëdd nañ ko ci ndax falaa wa rabbika laa yu'minuuna hattaa yuhakkimuuka fiimaa shajara baynahum summa laa yajidu fii anfusihim harajan mimmaa qadayta wa yusallimu tasliima alxuraan moo gëñ ñi jullit ñi moom seen jullit du wér mukk lu dul lépp lu xew rek bépp xew bu leen gaal ñu am problème ci ñoom ne ci seen biir bala ñoo def dara dañuy ñëw attewu ci yow attewu ci alxuraan waaye buñ dem fenn di ab dafa attewu te yàlla da ko gëñ kon mel ni ñun kon i'raadul tilaawa bi waaye nag xamalu bi bi moom dafa mel ni dañ koo dëdd jàng tam qu anfusakum wa ahlikum naara yi jël suñu doom ñëpp ñun jullit ñi jëlee leen ci am ci doomi jullit yoo xam ne mosu ñoo jàng daray diine te alquran wax ne seeni doom ak seen njaboot na ngeen fexe ba musal leen ci safara te musal leen ci safara mooy ñu fexe ba xam taalimul islam njàngaleem islam fexe la nit ki mën a xam mën cee teg tànkam su xamul loolu rek xamal ne wiqaayo boobu suñu borom soxla woon defoo ko kon ba tey i'raad am na kon bu ñu toppoon aay yi nga xam ne day wax ci loolu lu mel ni ñaari jullit bu fekkee dañoo jotee te bu ñu waxee ñaari jullit jublu ci ñaari nit mën a doon ñaari nit mën a doon ñaari waaso mën a doon ñaari dëkk mën a doon ñaari xeet wa in taa'ifataani minal mu'miniina iqtatalu fa aslihu baynahumaa fa in baghat ihdaahuma ala al-ukhraa fa qaatilu llati tabghi hattaa tafi'a ilaa amrillah fa in fa'at fa aslihu baynahumaa bil 'adli wa aqsituu inna llaaha yuhibbul muqsitiin léegi nag ñun dañ naan jamonoy bopp sa bopp la maandu daal te fekk loolu moom du maandu mooy nga fexe ba mbir mu nekk nga jox ko xàqam waaye maandu du fekk ñaari jullit yu jotee nga téye sa bopp ne man dama ci maandu kon ba tey loolu al i'raadu la ani Qur'an kon aay yi wax ci nu jullit ñi war a dundee soo ko comparé ak ñuy jullit ñi di dundee da ngay xam ne jullit ñi di wax dëgg yàlla dëdduñu alquran di tilaawatan dëdduñu ko def xifsan waaye nag ñu ci bëri dëdd leen ko amalan bii loolu moo taxoon Sëriñ Tuubaa moom bi mu ñëwee daf koo jël ndax fekkoon na lii ma wax ni amoon na fi moom dëdduwuñu alquran tilaawatan doon ne ko jàng waaye dañ koo dëdd amalan bi la sëñ Musaa Ka di wax naan kenn amatul xasdu li waji laay kaang ak i fóore faf di jaani laay seeta ñaari baat yooyu kaang ak i fóore faf di jaani laay muy ab kaang mooy ko moo ko alquran fóore mooy ko am xam-xam ñëpp téewu leen di mooy yàlla kon gis nga tilaawata mi ngi fi waaye amalu bi amu fi moom ba mu ñëwee dafa ne maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadi qaidil basiri muhini assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jàngat yi nga xam ne moom la ñu war a jàng bëri na lool macha allah xam naa waxtu yi dañuy xaw a tënk moo tax dañuy jàll ci laaj bu njëkk bi ci lay laaj lan moo teqale hadiisul qudsi ak alquran
waaw xadiisu ko alquran ñoom ñaar ñëpp ci suñu borom subhanahu wa taala la bàyyi ko waaye wax naa ne bu dee alquran tawqiifi la mooy ni ko suñu borom waxee rek noonu la ko Jibril andee noonu la ko sallallahu alayhi wa sallam andee te bu dee xadiisu qudsi moom alfaasi boo ñëw ci yonente bi mais maanaa yi moom da koy wax ci làkk boppam ci waxin boppam ñaareel mooy alquran dañu ne saa boo ko jàng da nga ci am tiyaab doo am lu ci diggee te loolu nekkul ci xaaji xadiisu qudsi ñetteel mooy alquran mën na ko jullee waaye xadiisu qudsi kenn du ko jullee. beneen bi ci lay laaj lan mooy annaas ak mansuux ak mansuux ci alquran. wax naa la sànq ne alquran amru la ak nahyu ak waxdu ak waxiid ak irshaad juróom yooyu naasix ak mansuux mooy aaya boo xam ne ab àtte la xukuma la kon naasix ak mansuux ixtisaar ci amru ak nahyu ci lay amee waaye du am ci ay waxdu ak waxiid ak ay xisas yooyu naasix ak mansuux du ci am kon ci xax xukuma lay am ab àtte boo xam ne alquran dafa ñëwoon ne lii mooy àtte bi gannaaw ba ñu demam yàgg mu jël àtte boobu dindi ko daa koy renouveler indiwaat beneen àtte loolu mooy naasix mansuux. ci lay laaj nee na alquran doo ko jàng waaye gis ay aaya yoo xam ne dañ koy baax lu bëri bëri tey même wax ji wax bu ko mën a xam loolu lan moo war loolu njëriñ la bëri na maanaam baamu soo koy bu ñu jàng balaaxa dañuy bëgg wax ji gën a sax ci fi ngay jël ndax léeg-léeg su fekkoon masala boo doon jàng benn masala fekk nga jàng ko ci risaala déggaatoo ko fenn mën nga am taraddud ndax loolu wér na wala wér waaye buñ la ko takkaraare bu bëree bëri da ngay gis wax ji day mujj dugg ci sa xol ñaare ba dafa am dëkk bu ci nekk sew sew boo xam ne tadabbur bi ci suñu borom soxla dafa bëgg ñu koy ko def jitte def tadabbur ci loolu. beneen laaj bu mujj bi mooy day laaj alquran lan moo wutale di ko jàng ci kaw ak di ko jàng ci suuf. waaw di ko jàng ci kaw di ko jàng si wuute moom mi ngi leen ci nit ki su fekkee koo xam ne am na tamkiin ci wàllu xibaar dëgër na ci diggante moom ak borom ba sell wecc ci ngistal li gën su fekkee jàng ko fi dérange nit ñi lu mel ne jàkk léeg-léeg bu ñu jug dafay julli boo xam ne julli biral la ñëpp di wax ci kaw loolu bëgguñu ko dañoo bëgg donte biral la nga wax ko naa bañ a dérange am na koo xam ne boo jàng ci fekk boo waxee ci kaw moom day jaxasu kon am na barab yoo xam ne sottaamu gi maanaam jëf waaye nag am na barab yoo xam ne tam nañ jël su fekkee da nga koy jàng koo xam ne da ngaa bëgg nit ñi dégg ko ngir roy la ci mais jubloo ci ngistal jubloo ci xam wane sax mën a jàng alquran kon fu waa jëf mooy gën su fekkee ragal nga loolu nag kon boobaa yàlla mooy gën ngir wattu ko ngistal. Macha Allah,